mun waa ku xam yoon waa ko gën daas bu nekk pexem waaye Wassare ba ngeen yuri kudu ba léegi laqu leen boobu saakul tabaxoo ko toj ko mën na laa jafe Wassare TV xoolal bu baax boobu saakul tabaxoo ko toj ko mën na laa jafe Wassare TV xoolal bu baax moo tax na kenn du leen tee da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem kenn du leen tee da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem. acca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk nañu koy faral di defee ci seen émission sama star tey nag ñu dalal star bu mag comme ni ma koy faral di waxee chaque jour fu star nekk dañuy am mbégte ak kontaante ànd ak sama caméraman bi daagu ndànk dem seeti ko seqal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu tey nag ñu dalal suñu papa suñu xarit Kouthia nuyu naa la papa. waaw may suñu yaay bi ñu dalal tey di ko ñaanal tamit dalal bi doon dalal jàmm loole dama la matul yaay di man amul papa de non kon kay da nga naan ñu dalal Kouthia artiste rek. waaw kon ñu dalal ay papa ak yaay tamit kon ñu dalal dama doon kii rek. non moo tax man tamit dama lay bañ a sàllar ñu ko moo tax sàllar ñu naa ko dem sa kaw kon ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan waa Wassare ñëpp di ñaanal kennal jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci émission bi pour xool nan lay tàmbalee nan lay mujjee ñu la génn ba ci cëppaandaw acca comme ni ma leen koy waxee tey nag dañuy fas yéene waxtaane lépp loo xamante ne ni actualité la ñu fas yéene ko seqal ak moom waxtaan papa Kouthia dañu koy dooree ci li nga xamante ne ni moo xew ci diggante ki nga xam ne moo di Viviane ak ki nga xam ne moo di Amina Poté ñu ku ko xam la seen diggante yéen ñaar xëy na ay waxam yu bëri day naan Kouthia moom moo ma indi fi nga xam ne moo di TFM Viviane tamit ku ko xam la seen diggante yéen ñaar naka nga gisee histoire boobu nga xam ne xew na ci seen diggante ñoom ñaar. non man histoire boobu kon yow ni ma ko waxee rek laa ko yëgee waaw histoire boobu moom li ma ko liire ci internet bi noonu laa ko liire de. waaw donc mënuma cee sori ndax xaw ma loolu lañ jotale. li ma doon message bi ma génnoon keroog c'était juste pour recadrer. tous les animateurs yi nekk dans les télés commencer par notre télé. man waxuma ak kenn ba tudd turam. xam nga booy dem tribunal dañ naan la accusation bi dafay diffamation boo koy wax maanaam dafa fekk nga tudd tur ci loo xam ne. nit koo xam ne da nga ko tudd ci loo xam ne wóoru la ndax moo ko def wala moo ko wax. donc ñun nekk nañ ci art bi pendant 30 ans xam nañu ni ñuy waxee ci ñuy communiquer. mais sama communication keroog ci sortie boobu. c'était juste pour recadrer. képp koo xam ne animateur nga liggéey bi ngay def. lañ la jox. ci département ba nga nekk. bu dee divertissement na nga ko def ba mu sëkk. bu dee religion la waaratel ba mu neex bu dee sport la reporter ba ñëpp xam ko. nañu delluwaat kenn ku nekk ci lañ la séddale. nga yor ko muy sa cër ci cadre boobu laa doon wax. respire nag am na lu ñu naan sursaut ba pare. ne lii de diw moo ko may xale yi. mais waxuma leen dem leen ngeen jënd lii wala diw à partir de présent moom day def lii. kon donc passagère la clin d'œil la. non coow boobu nag ñoom ñaar xaw ma lu leen jotale mais man comme sénégalais laa ko xamee bëgg nañu xam tamit ñoom ñaar lu leen jotale. parce que d'accord comme sénégalais yëpp lu ñuy wax rek mbirum jigéen la nee nañ ki nga xamante ni moo di Amina Poté dafa taxaw ci télé bi di teg ay woyu ki nga xam ne moo di Titi di gaarwaale Viviane loolu la bi nga génnee wax nag sénégalais yu bëri dañu ne Titi astafurlaay Kouthia dafa dal ci kaw ki nga xamante ni moo di Amina Poté. non man dama wax d'une manière générale xam nga élément bi am ngeen système yu wax VAR. déggoo benn yoon mu tudd turam. dama wax d'une manière générale dama ne animateurs yi ak animatrices yi ak ñi nga xam ne dañu leen dénk ay émission commencé par notre télé. ak dans toutes les télévisions yi nekk Sénégal nañu changer seen comportement par rapport ak bu ñuy dem télé du émission boo xam ne dañ ciy répliquer. mais man dama doon wax mun na bañ a concerner moom laa doon waxal mun naa wax ak keneen wax d'une manière générale laa wax. donc mu teg Titi wala mu teg keneen loolu moom la choix clipam la moom la neex. mais contexte bi nga xam ne ñëpp dañuy taal seen télé di la déglu. ngay répliquer ci histoire boo xam ne ça les intéresse pas loolu laa wax ne loolu je pense que ne moom mooy. rôle animatrice ak animateur wax ci li nga xam ne moom lañ la dénk. divertissement moom mooy fexe ba dañuy bëgg. waaw est-ce que xuloo mën na bëggal nit. déedéet est-ce que tey sante mën na bëggal nit. déedéet kon nag nañu bàyyi loolu te def li nga xam ne mooy bëggal nit ci lañ la dénk. est-ce que loolu xëj na ci ñoom seen diggante ñoom ñaar parce que ñoom ñaar boo xoolee ba ci biir a biir xëy na am na yu bëri yoo xam ne sekk nañu ko ci lu rafet. abada bi ñu koy defante fekkuma bu ñu seqante lu rafet ak yooyu man xam nga li ma ci xamoon daal mooy li ma ci xam daal non man loolu seetaanuma ko parce que man xëy na man damay nekk ci yeneen affaire li ma ci xam daal ci mën a seede mooy man moom ndaw soosu ngay tudd bi mu fii soo ko teg tànk Amina Poté waaw
première collaboration bi nga xam ne moom laa am ak moom. mooy def naa benn mariage woo Viviane na ko yow laa ko ndeyale. Viviane wàccel ko ay valise ci biir scénario bi ma tëggoon ci biir Kouthia Show. ci laa leen xamante woon depuis boobu xamatuma ñoom ñaar nag. ndax ñu ngi doon garder seen relation wala ñu ko doon topp parce que man du ma suivre vie privée jàmbur. waaw. léegi yow bi nga présenté ki nga xamante ni moo di Amina Poté ak Viviane toppaatoo relation boobu ba xam. non mais xas naa ko dafa pare naa ci donc foofu noonu foofu laay mën a yem ci wax jooju parce que man. ñoom ñaar ay xarit nañu donc nekkuma fi ne damay jubale ñoom ñaar wala dama ciy wax boo xoolee kon moo tax may wax nañ dégluwaat baax li ma wax. man dama wax ne télé yi. gaaruwaale ma de dama joxe leçon. ne leen nañu xool ni ñuy waxee ci télé yi. ku ci am problème bul ko répliquer ci télé yi ku ci bëgg gaaruwaale kenn na nga dem ci foo xam ne yow yaa ko moom parce que kenn ku nekk am nga droit am sa chaîne YouTube. ak sa WhatsApp ak sa lépp yaa ko moom nga def ci li ngay def mais lu ñëpp bokk waroo cee jël benn nit di ko ci ŋàññ ci li nga xam ne nag moom mooy seen xuloo. seen xuloo. donc tudduma xuloo benn histoire ne exemple histoire bii. mais dama joxe waxtaan ci yoon ñoom nag seen xuloo man xaw ma lu leen jotale. mais am naa brèche wax dara ndax bi ma defee pont ba tudd ne Zeyna moo may xale yi lii. waxuma leen dem leen ngeen jënd ci Zeyna lii wala Zeyna lii moo tax mu may leen ko. donc problème boobu concerné wulu ak li nga xam ne moom mooy message bi mu doon lancé. d'accord est-ce que nekkul ci message boobu xëy na ci la Amina Poté sukkandiku ba xaw a mer ne du ma wax ak góor ñi nga xamante ne ni jigéen ñi ñoo leen di yónni pour ñuy wax ci man. allo mais man waxul ak man parce que man Samba laa tudd sant Sine. tudd Kouthia di liggéey TFM. mais tudduma li mu wax noonu xëy na moom dafa am keneen ku muy waxal. man Samba rek laa tudd sant Sine. di comédien. bu ñu waxee ne du ma comédien yooyu nga xam ne dañ leen di yónnee ak yooyu ma xam ne orientation bi ci man la. bu ma déggee Samba Sine nag Kouthia ma xam ne mën nañu waxal. boobaa man je vais régler le problème à ma manière. mais pas di régler problème boo xam ne man waxuñu ma. vraiment à vrai dire waxul sama tur man bu sa tur Samba laa tudd sant Sine tudd Kouthia ñëpp xam ma. may comédien. nañ def allusion ci li may def rek ak allusion tuuti sama tur rek. le reste moi je vais gérer ça mais loolu man yëguma ko sax. xaw ma fa la ko waxee mais sama tur moom bu ma ko déggee ci phrase. boo xam ne dañ ma ci jiital. ci loo xam ne man dañ ma cee accusé. loolu man maa koy régler à ma manière. dans la plus grande discrétion nag manière bu positive. d'accord dañuy génn ci mbirum Amina Poté ak mbirum Viviane tuuti dem si li nga xamante ne ni moo xew ci inauguration stade bu Abdoulaye Wade bu nekk Diamniadio muy coow li nga xamante ne ni am na fa su ma commencé rek ci ki nga xamante ne ni moo di Wally Seck ba ñu naan Wally dafa gedd am geddul naka nga gisee situation ba fa am keroog. man de loolu sama yoon nekku si. ah waaw yow Wally sa doom la. non mais parce que lu ñu invité loolu du ma ci mën a wax. aussi pas gouvernement Sénégal moo ko organisé. invité wu ma ci. du ma ci commenté mu ne mel nga ne ma ceebu jën bi ñuy teg fii lii loo ci xam ndax saf na xorom wala saful xorom. la laa ci mën a xam ndax fekkewu ma bi ñuy woo ne kaale lekk. bokk ma ci ñuy woo lekk. kon lu ma ci wax rek damay tooñ. d'accord comme tey mënoo wax ci stade bi mais Wally sa doom la tey xëy na tey mën nga ñu wax tuuti ci moom ndax bu dee ndax loolu ci koom la bokk wala loolu maanaam artiste bu toll ni Wally te loolu waroon na ko tey. ah mais xam nga artiste bu nekk ak say humeur day am ñoom ñoo xam ne dañuy nekk dans bonne humeur ni dans mauvaise humeur mais comportement bi mu am par rapport ak li mu def il est le seul responsable bi nga xam ne moo xam lu tax mu def ko actuellement ni coolu yëpp man dégguma Wally Seck waxagum ba tey donc il faut que Wally Seck génn wax nit ñi mën a positionné wu te bañ a bàkkaar xëy na Wally yor na loo xam ne bu ko waxee tey islam dégg dina gindi ñu bëri parce que moom rek ak yàlla ñoo mën a wax ne lii ñu ma def nii la demee ku wax rek xëy na donc li ku wax rek da ngay wax loo xam ne fekke woo ñi fekke nag ñoo mën a wax ak ndeyu mbili ji donc man j'attends la réaction orale de Wally Seck pour mën a joxe sama position ci liñ ko def. est-ce que kon jotul mu moom tamit mu génn wax ndax coow li fu mu nekk ni yaakaar naa ne ku nekk a ngi àddu ci coow li ku nekk di si wax sa xalaat ak noo ko mën di waxee nag. waaw mais moom bu amee jot rek dina génn.
xam naa dafa topp ay conseils ay ñu ko mag wala mu stratégie de communication bu baax. parce que le silence c'est l'arme des grands hommes. tubaab day wax ne boo noppee ngeen a tekk. mën naa firndeel lu bëri. ñàkk wax bi nag xëy na système de communication la. mais en tout cas man bu Wally Seck waxee ba ma xam position man xëy na boo ñëwoon taal laajoon ma loolu dinaa la wax li Wally Seck di wax de man lii mooy sama position. d'accord coow li ba tey dañu ngi ciy tudd ki nga xamante ni yaakaar naa ne fi la nekk muy Ndiaga Ndour moom tamit ñu ngi koy tudd ci coow li nee na ni mu organisé ak xëy na ñoom tamit mu mel ni ku ñu yónni daal ci affaire bi ñu def noonu. waaw li ma la tontu si Wally rek laa lay tontu si Ndiaga. xaw ma ñoom lu ñu teg ak lan la ñuy wax. ba loolu am parce que dégguma version Ndiaga. dégguma version Wally kon man damay mën a tee rek pour mën a xam ku wax ëllëg ñu ne Ndiaga de moo taxoon wax ëllëg ñu ne Wally moo taxoon wax sooy analyser nga analyser mais pour l'instant mënu ma joxe benn analyse par rapport ci loo xam ne waxaguñu. d'accord ñu gis ba tey yow nee nga invité wuñu la ci li nga xamante ni moo nekkoon inauguration stade bi mu mel ni invitation bi dafa amoon kumba am ndey ak kumba amut ndey ndoo gisee loolu en tant que sénégalais koo xamante ni ñëpp ràññee nañu ko koo xam ne bu ñu ne woon waruñu ko jiital mais bu ñu jiitalee ñu jiital ba pare waroon nañu laa teg ci kaw naka nga gisee invitation ñàkk a invité boobu. non mais xëy na ñoom la rek seen xel moo toll foofu ñu def loolu xool ñu leen neex. mais tey képp kuy comédien Sénégal war nga jàpp ne sa métier bi utal leneen loo ci yokk lu lay dolli sutura. parce que valoriser wuñ ko. lu tax valoriser wuñ ko y avait tout la classe artistique. côté rap côté mbalax. côté yeneen ñëpp gis nañ fa am na ñoo xam ne li ñuy service Sénégal sax delloo wuñ leen jukkal. am na ñoo xam ne tamit sonn nañ ci Sénégal te gisuñu leen fa. xaw ma nag yan invitation yi demee mais ministère de la culture. mooy suñu ministère ñun. mooy ministre artistes yi mooy ministère yëpp. et bu gars yi fàtte ne artiste praticien bi artiste la dessinateur bi artiste la yaa mi dégg. ñooñu dañu bokk ci ñoo xam ne des fois dañ leen di fàtte te ñoom mënoon nañ leen invité ñu def ay exposition ci stade bi parce que stade bi soxla na tamit galerie. boo xam ne ñoom war nañ fa am benn salle d'exposition waaye ñoom tamit bu ñu leen invité woon ci bés bi. mën nañ faa créer loo xam ne ci biir stade bi ñu def fa seen ay décoration yoo xam ne ñoom da leen koy jox wala ñoom ñu indi seen façon. kon man comédiens yi laay waxal. na leen jàpp leen ne gars yi jàpp ñu leen de. gars yi boole wuñ ci affaire yi de. gars yi jàppale wuñ leen ne yéen ay artistes ngeen de. parce que amul benn comédien bu fa taxaw. benn humoriste boo xam ne l'invitation vient du ministre de la culture. Le ministre de la culture son rôle c'est de partager te reconnaître uuf njaboot gi yëpp. parce que moom mooy ministre tutelle bi nga xam ne sport moom Matar Ba bu soxlaa culture day woo ministre de la culture ne ko dama am lu ma xewle ci sport. jox ma ay artistes wala wool ma ay artistes. yow nga jël praticien jël rappeur jël comédien jël humoriste jël danseur jël ballet. L'organisation côté boobu dañoo faussé parce que lu tax ñu faussé mooy. coupe du Sénégal coupe d'Afrique la ñuy wax. dañu waroon fexe région bu nekk représenté wu. Dakar ñu ne artistes Dakar yi nii la. artiste Thiès nii la. artiste Kaolack nii la. artiste Fouta nii la. kenn ku nekk ñu indi nga démontrer sa culture. parce que ñuy indi ñooñu seen yoon nekku ci yenn yi de. président Erdogan. ak kilifa yi ñëwoon dañu bëggoon xam rafetoon na ñoom ñu xam culture Sénégal xam Dakar mun mel na défilé. Dakar ñëw benn défilé. Louga ñëw wane seen culture. Saint-Louis ñëw wane seen signaar yu rafet yi jekk wër stade bi. ñu wane na le Sénégal en entier mooy rendre hommage. stade bi ñu tuddee le Sénégal parce que stade bi bu leen fàtte stade du Sénégal la njëkk a tudd. ñu dem ba ci biir tuddee ko Ablaye Wade mais yéene bi stade du Sénégal la woon kon tous les Sénégalais. dañ ci waroon gis seen bopp affaire bi foofu la nekkoon mais du ay rap du ay fayru ay diw. mbalax du ay diw. du ay diw. comédiens yi nag man mu xamal leen ne ku ci doon def menuisier bu yow nga gën ko dem defi. ku doon peintre dem ko gën a defi. ku doon leneen lu doon def boole ko ci. parce que li ngay def nii. gouvernement bi faalewu la lijjantiwu la moom ñay way lay lijjanti ak star yi ñuy faral di gis lay lijjanti. mais faalewuñ leen boo leen amul fulla nag ak jom. jàpp seen liggéey. boo xam ne yàlla may leen ko ku ci amul utal beneen métier. ku ci saful xorom utal yi xorom bu saf sàpp ndax ëllëg bu ñuy def dara ñu woo la. man de lenn laay wax. fuñ ma woowul
ca xam ne gouvernement ko organisé woowu ñu ma fa bu ma ci waxee war a ma kii sax maa ngi tooñ parce que yëfu jàmbur war maa wax organisation bi nii la mel war a na la mel yow nag tooñ nga ma parce que yaa ngi may dugal ci loo xam ne man waruma ci woon sax wax sénégalais yi ñoo koy laajte rek man de wax dëgg yàlla man ci wax man du ma sénégalais man africain laa léegi parce que comme que nag wax dëgg yàlla am na loo xam ne dañ koo gagné mu nekk sama réew ñu nekk ci di ci wax lu baax bu dul dara sax ñu woo ñu tàllal suñu loxo mais man je sais pas fës bi ak ñàkk fës bi man daal Sénégal comme que gagné na coupe d'Afrique daal man dem stade ak bañ a dem stade laa yemale nañu xool leneen polémique bi daal mooy nañu fexe daal ba lii bañ leen dalati ñoom daal lii bu mu leen dalati bu ñu organiser bu ñuy defati yu mel nii nañu fexe ba kenn du ne man de woo ñu ma mais garaawul parce que woo nañ sama région man de woo ñu ma waaye woo nañu Dakar woo ñu ma waaye woo nañu waa Ndar dafa war a nekk loo xam ne lu excellent la lu rafet et c'est une occasion aussi de vraiment rendre hommage ñi nga xam ne yàgg nañu liggéeyal Sénégal ci bés boobu xoolal du Ndiaye Rose est-ce que xam nga ne premier indicatif journal télévisé du Ndiaye Rose ko dëgg rëng gin rëng gin rëng rëg gin gin cër gin cëg cër gin jëng le journal présenté par Sada Kane billahi wallahi taalaay RTS premier journal télévisé bu RTS pendant des années du Ndiaye Rose moo ko tëgg donc ñooñu indépendance bi ñu am le 4 avril xam nga ñun dañu am suñu indépendance le 4 avril mais keroog am nañ suñu indépendance africaine maanaam ci coupe léegi moom nañ suñu bopp ci coupe d'Afrique am nañ ko donc mbégte boobu kenn ku nekk waroon nga Issa Médé gis sa bopp ci wax ma artiste bu nekk de mais boo juddoo Dakar ñu jël artiste Dakar kon ni ma ko waxee sànq je ne veux pas revenir dans les choses tous les 14 régions devaient être représentées xoolal tey boo jëlee woon waa Fogny boo jëlee woon Casamance nga jëlee forêt sacrée bu Casamance ñëw defal la bale tëb président Erdogan xool xam ne lii amul dëkkam nga ne dem du cercle de Louga ñu indi seen caay tëb nga dem jëli waa Fouta ñu indi la riiti ñoom Abou Djiba nga dem Saint-Louis ñu indi signaar yi oh quelle belle culture boobu doo fa nekk naan diw yéeg na diw yéewul de parce que ñu yéeg ñëpp Dakar nañ dëkk waa ana waa Thiès ñoom ana artiste Thiès yi ana ñoom Dame Sène ana waa Louga ana artiste Ndar yi waaw ñoom comme que ñooñu kaasuñu waa Dakar nag Issa Médé dégg nañu xam ne organisation bi fautif bi c'est le ministre de la culture qui a mal organisé bu fekkee ne lui il est responsable de cette organisation s'il est responsable s'il n'est pas responsable il est responsable du ministre de la culture man ndax mooy suñu ministre ñun voilà d'accord mu mel ni que li nga wax sànq mu si mel ni comédien yi ak li nga xamante ni ñoo yëngu ci milieu boobu comme ni nga ko waxee sànq du ki nga wax mel ni Doudou Ndiaye Coumba Rose ak ñeneen ñi mu mel ni Sénégal bi ñu nekk nii balaa ñu leen di bàyyi xel rek mooy bés bi leen di yàlla di moom mooy bés bi ñuy génn àddina ci lañ leen di bàyyi xel wala ñu wut benn affaire boo xam ne ci lañ leen koy tuddee est-ce que loolu tamit jaadu na ci ay kilifa yoo xam ne def nañu lu ne ci réew loolu moom jaaduwul fii waaye yàlla nga lay taral ca àjjana ndax yàlla bu la yónnee pour nga bégal doomu aadama moo ko wax ku bégal doomu aadama bégal la te wax dëgg yàlla buñ la tuutilee fii keroog yàlla na yéex buñ demee alaaxira dañ la takkal ay ndomb tànk yu mag ci kanamu ñëpp ndax yàlla moom moo la sàkk ne la defal lii ngay def nag bu fekkee da nga ko sellal di ci jaamu yàlla teg ko ci yoon wax dëgg yàlla te dëkk ba ngay yeewoo mënuñu laa sargal bàyyi ba nga dem c'est trop tard ndax prix boobu boo ko demee yàlla soxla ko maqaama bu gën a fort la yàlla di jox man de wax dëgg yàlla Sénégal ngi nii daal dëkk la boo xam ne balaa ñuy xam sa valeur nga wan leen ginnaaw mais nañuy jàpp xel ne ndombo tànk àddina fii lay yem ndombo tànk àddina fii lay yem mais ndombo tànk bi nga xam ne yàlla dala koy takkal mooy dugal la àjjana berndeel la teral la te boobu laa yaakaar ne vraiment mooy honneur bi gën a rëy moo gën a fort médaille bi nga xam ne mooy lion d'honneur xaw ma lion officier de l'ordre du mérite wala officier de l'ordre leneen man bu yàlla moom a gënal bu jëmm doomu aadama yi parce que bu yàlla moom buñ la koy tegal di la ko nattal boobu fekk gouvernement yàlla ñëpp toog ñu sargal la ci àddina nag ñëpp toog ñu dégg olof ñu déggul olof yëpp nga yëg ci podium bi ndeysaan ba ñu ne xool leen ko ma nga ne leen moo doon bëggal dëkk bu ñu naan Sénégal ci réew yu ñu naan Afrique yooyu daal mooy teraanga àddina yi nga xam ne moom la ñuy ñaan yàlla defal ñu ko ca bërëb yi nga xam ne yàlla na yéex mais ñu ñëpp fa nañu mujjee allahumma amin incha allah dañuy ñëw rek ci suñu point bi mujj bi muy diggante ñi nga xam ne ñoo di waa Ukraine ak waa Russie ci seen li nga xamante ni moo di seen grève bi naka nga ko gisee seen guerre bi grève seen guerre bi dama jum bu ko dagg de fexeel ba génn grève bi nag
waaw bu ko dagg lii da ngeen ko xoolal yéen da ngeen ko dagg da ngeen xoolal bu ko dagg kan moo grève. seen guerre bi. non démb rek kan moo grève Poutine lan la jot ak àdduna bay grève. moo jaaxal seen guerre bi moo la jaaxal waaw loolu li ma ciy wax rek mooy sant yàlla rek. gis nga àddina nañu yàlla rëbb na ko yee fitna. Poutine day xumb rek day xumb. waaye nañ ci bàyyi xel ci ay xëmbam. te ñu xam ne wax dëgg yàlla. grève bi nga xam ne moom lay def kon ni nga ko waxee yaakaar naa ne syndicaliste yi dinañ régler problème bi balaa muy non grève nga wax déedéet man ci grève laa leen tudd yow daal booy dem dama lay yóbbal Mati Samb mii nga xam ne ñaar yéen a bokk école dama ne grève bi nga xam ne moom nga wax grève bi nga wax ne moom la Poutine waaw ba tey waaw d'accord kon guerre gi nga xam ne moom ngay wax yal na ci yàlla def saafara mu gën a gaaw parce que suñu ay doom a ngi fa ambassadeur Sénégal ngi fa am na ay joueurs yu nekk championnat Ukraine ñu ngi fa am na ay étudiantes yu fa nekk kon ñooñu rek kenn rek 14 millions la benn Sénégal bu nekk day weccoo mboolem Sénégalais ci àddina Sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp yàlla na yàlla defal jàmm waaye daal lii daal yàlla na yem ca fañ ko waxee ci mu gën a gaaw yi ñu sempi ko ndax Iran ga gënoon tàng te jeex na waaw am na dëkk yoo xam ne nekk ñu yaakaaruloon ne guerre ba dana fa jeex yàlla wàcc na fa jàmm yàlla na yàlla wàcc jàmm fépp ci àdduna te ki nga xam ne moom lañ teg ci bopp nguur bi de suñu njiit bu fekkee ne Afrique da koy wax loo na jël responsabilité buy wax ne Afrique moo ko yónni waa kay bu mu nekk ne man président Sénégal na wax ne moom président de l'Afrique Afrique ñoo ko yónni na génn Sénégal ci loolu ba pare na génn Sénégal ci waxam te wax ne Afrique ko yónni pour Poutine buy mer mu mere Afrique te bañ a mere Sénégal Afrique nag si Sénégal Sénégal ci Afrique la bokk d'accord tey ki nga xam ne moo di président Macky Sall est-ce que tey xaar nga mu àddu ci mbir moomu président Macky Sall mooy président Union européenne africaine kat Union africaine kat bu la yónnee wax la position am nii la demee kay mooy Poutine moom day ka wax lay xool. Macky Sall par A ou par B problème bi da ciy wax da nga naan yàlla na ci wax ju neex nag. wax joo xam ne wax dëgg yàlla mooy suñu jàmm waaye bu fa nekk naan ay non ñun Afrique d'accord ci guerre bi buñ ko guerre xam nga gagné coupe d'Afrique taxul léegi nag xam nga ñoo gagné coupe d'Afrique ñun nañu fexe nag ba coupe d'Afrique bii xam nga ñoo ko gagné bu ñu fexe ba ne ñooy représenté Afrique ci guerre ba représenté wuñu Afrique ci guerre bi de ci coupe bi rek dañ koy représenté mais ci guerre moom nañ ci yàlla Macky Sall bu demee en tant que président Afrique lay waxee mais pas en tant ñun waa Sénégal mandaté wuñu ko tey mandaté wuñu ko ëllëg ndax Poutine mii doomi réew mi la fii la dëkk fan Sénégal gii waaw fii la dëkk am na sant bu sant Tine dëkk pour du dëkk boo ko boolee du Poutine ok kon xanaa tey buñ si waa Sénégal waxee ñoom xëy na dina am benn yermande ci ñun wala kanam bu mu ñu rusee buy bombardé sa xanaa doo bombardé sa turando dëkk bi ñu naan pour doo ko bombardé te boo ko sant Tine waaw dina xaw a am lu tuuti lu mu ñu rusee naka nga gisee point bi ñuy tëjee mooy qualification coupe du monde Sénégal entre Égypte ak Égypte seen match bi di ñëw match bi di ñëw nag du yomb de du yomb waaw du doon match bu yomb de bu yombee ci ñu aller bi retour bu du yomb waaw loolu moom mën naa la ko dee léegi waaw match Sénégal ak Égypte bii war a am jàpp nga date bi déedéet jàpp ma date bi le 29 mars yàlla mu ngi fi bàyyi na nga dagg lii nga téye ko incha allah bu yombee aller bi fii ci ñun retour bi du yomb de mais nañ ci am ndam wala nu muy demee en tout cas daal li ma mën a wax daal ci jàmm daal mooy bu ñu naagu waaw bu ñu naagu tamit bu ñu euphorie yóbbu ba ñu am euphorie parce que ki la wax kaañu xeex kaañ sànnante xeer teen a xeer te fii ñuy ñëw si fii nii du yomb fee ñuy jëm nag li mooy gën a metti waaye ci cëppaandaw ga daal mooy Sénégal yàlla mën na koo may mu siggi ci waaw kay mu siggi ci bu xool yëpp àndee sedd xam nga avant ñuy gagné coupe d'Afrique bi ñun ñëpp dañoo àndoon nekk sedd ba coupe d'Afrique bi ñëw ñu am jàmm stade bi ñëw commencé indi coow loolu yàlla na faj ba ñëpp àndaat ñu nekk benn bu ñu àndee nekk benn rek bennoo nekk benn ànd ak Pastef bokk gis-gis gëm suñu bopp surtout gis nga parti politique yi nii benn bokk yaakaar seen turu parti boobu buñ ko amee mooy ñu doon benn Pastef bu Ousmane Sonko bu ñu ànd ak Pastef bu ñu ànd ak bokk gis-gis bu Pape Diop gëm sa bopp loolu bu nekkee ci philosophie boo xam ne ñun moom la ñu gëm coupe du monde bi mën nañ cee sori bu bett ñëpp mais bu ñu amee xiiroog ŋaayoo
wax dëgg yàlla fañ doon yem sax boo matu duñ fa egg. mu mel ni Sénégal nag loolu moo fiy xaw a manqué tuuti maanaam parti yi nga lim yooyu yëpp ñoom ñu boole ko ñoom ñëpp di doxalee noonu. waaw loolu mooy ñoom seen turu parti yooyu bu ñu ko boolee ñoom ñëpp moom mooy développement. bokk gis-gis. gëm sa bopp ànd ca Pastef. bennoo benn. bokk yaakaar ci li ñuy uti ñoom ñëpp yàlla du tas yaakaar. fukki nit yoo gis am na ku ci yàlla dénk loo xam ne nee na ko boo ci bokkee rek lu ñu yaakaar dañ ko am. ñu yaakaar ne juróom-ñeent yëpp la fekk genn cundum. mooy def loolu ndax yàlla da koy rus. kon nag bu ñu defee ñun ñëpp ñu rafetal suñu xol te yéenante jàmm te bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo. te ñu xam ne kenn ku nekk am nga sa baay bu kenn nangu bàyyi kenn di doon sa baay. waaye boobu ñu ne waa koñ bi génn leen. seen baay dikk na. kenn ku nekk da ngaa am sa baay. kenn ku nekk da nga respecté sa baay bopp te bàyyi jàmbur yi ñuy bàyyi lay ay bàyyi jàmbur. doo sant Njaay ñu ne la sa baay Jóob la sant te nga sant Njaay. waa koñ bi génn leen seen baay dikk na. ku nekk di xool wax dëgg yàlla ku nekk di xool kuy sa baay munoo gis kii sa baay la te nekkul sa baay. mën naa yóbbu sa fit nga mere sa yaay yaakaar na kii sa baay la fekk du sa baay. ku nekk mën na laa bàyyi leen bàyyi jàmbur ngeen bàyyi loo yeneen bàyyi jàmbur. te kenn ku nekk xam ne bàyyi barke la. kenn du ko weccoo. mën ngaa bàyyi la sa bopp nag koo xam ne. da nga gisul sa ndey gisul sa bàyyi nga bàyyi la ko sa bopp. waaye sa bàyyi di dund ñu lay bàyyi la keneen. wax jooju wax dëgg yàlla. neex na ci ambiance waaye coo ko décoté ba ci biir ab saaga la. saaga la kay kaay leen xool seen bàyyi ñëw na kaay xool sa bàyyi ñëw na sax a ko gën. waaw kaay xool sa bàyyi ñëw na. waaw moo ko gën di. waaw seen bàyyi ñëw na. xam nga dama mës a dugg ci benn oto jiital benn camion bu bind ne. mais dimbali na rek ma yóbbu sëriñ ca. mais gars yi comprendre ñu ko. waaw benn oto camion bu ma jiitu woon ci kanam. ci yooyu ñuy bind noonu des fois dañuy bind alhamdulilah bii ñu bind ay sëriñ Tuubaa maam Alaaji Maalik bind ba sëñ Babacar Si. koo dafa bind dimbali ma rek ma yóbbu sëriñ ca. maanaam loolu lu mu teg. maanaam tàmm na moom saa yu wàccee. jàkkaarloog ay doomam jox leen sëriñ ca. maanaam kii daw ci ginnaawam. na xam ne ne kii dawal ci kanam. dafa am ay doom am njaboot. buy daw na dawul nànk rek. pour sëriñ bi nga xam ne moom la am. mun koo jox ay doomam. kon cofeel diggante doom ak baay. kenn du ko sàgganee. waaw fii kenn ku nekk nag sa baay sa baay. baay kenn mënu doon sa baay ku du sa baay. kon daal woy boobu nañu ko bàyyi daal ñu éliminer ko. man de dama koo jàppee kon loo xam ne contexte bi ko taxoon jóg gars yi dañu ko commencé désorienté parce que keroog ca coola yaa ngi dégg ñaari nit kee jóge fee ne kee seen baay benn baay rek la mën a am mënut a am ñetti baay kon nag ñun Sénégal mooy suñu baay. waa kay mooy Sénégal moo ñu jur mooy suñu baay mooy suñu yaay waaye am nañu ay jëmm yoo xam ne moom la yàlla jëmmal ci doomu aadama yi. mooy suñu baay yi nga xam ne ñoo ñu jur. waaw mais nag Sénégal ñun ñëpp moo ñu bokk jur. waaw d'accord papa Kouthia amoon nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax partage ak yow li nga xamante ne ni moo di plateau bi ndax kat ni ma koy faral di waxee chaque jour yéen mag ñi dafay baax ñun xale yi ñuy toog ak yéen ndax dañuy yokk a jàng ci yéen loo xamante ne xamuñu ko woon xëy na tey waxtaan bi man ci sama boppam jàngee naa ci loo xamante ne nii man dina ma jëriñ ëllëg te fu ma toog mën naa ko exploser ne si Kouthia laa ko jàngee comme nee naa koy bàyyi di wax papa comme su ma ko waxee papa yaay la may wax te loolu duma arrangé amoon nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax kàddu gu mujj gi lan lay doon di la gërëm di la ñaanal jàmm di ñaan tamit seen télé bi nga xam ne mooy wasaare wasaare nag moom lu baax rek la war a wasaare xibaar yu baax wasaare divertissement bu baax jàmm ju baax réew mu jëm kanam de leen wax lu baax te leen def lu baax boo leen ko defee seen ay auditeurs yow ak seen ay internet dañ leen sopp ndax lii daal wax dëgg yàlla mooy professionnalisme gis nga ki lay laaj day ñëw pour xupp la boo àndul ak sa xel loo fa def ci erreur moom mooy yokkuteem moom tey am na loo xam ne bu mu fi waxoon tey rek tey lii yokkuteem lay doon bu mag mais moom li mu ut mooy fexe ku ko yokk kon yow mii nga xam ne yaay wax yaay jéem a muus ba bañ a yóbbu loo xam ne tey bu ko tegee ci internet bi àddina ngàbb la moom mu amee ci am ci buzz boo xam ne dootul fay da ngeen ñoo war a di kii di séddu tuuti ci buzz bi daal maanaam di ñu séddu tuuti yenn saa yi loolu def waxtaan bi yëpp da nga bëggoon dugal sërëx ndëgg bi nga ma bëggoon dugal ut nga ma ñetti yoon ma moytu la ñetti yoon mujjee nga maa dugal waaw kay yow laa mujj dugal ndax au lieu guerre nga ne grève mujjee nga maa dugal waaw kay kon mbokk yi kii moom mooy Mbène Grève
dee leen ko tuddee benn grève borom wasaare kii wasaare grève bi ci àdduna bi ki grève loo ba grève loo Poutine léegi nag xanaa syndicaliste yi ñooy président yi àdduna bi yaa ngi noonu man defar naa samay wax waaye moom moo ma mujjee dugal amoon nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax comme ni ma ko waxee sànq jàkkaarloo ak moom partage ak moom li nga xamante ni moo di plateau bi ndax mag ñi dafa baax ñuy toog ak ñoom ñun xale yi di mën di jàngee ak jàng ci seeni wax ndax yaakaar naa ne man li ma toog nii am na yoo xamante ne ni dama ko doon dégg xaw ma ko woon tey am na loo xam ne fu mu ko génnee man jàng naa ci moom tuuti di jaajëfal sama ñaari caméraman yi ma àndal sama benn caméraman sax ak sama benn toppe jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak si sa benn séeréer bu naayis jaajëf mun waa ku xam yoon waa ko gën daas bu nekk pexem waaye Wassare ma ngeen yuri kudu ba léegi làqu leen boobu saakul tabaxoo ko toj ko mën na laa jafe Wassare TV xoolal bu baax boobu saakul tabaxoo ko toj ko mën na laa jafe Wassare TV xoolal bu baax moo tax na kenn du leen tee da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem kenn du leen tee da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem ni naa leen macha allah da ngeen di dem